wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di jiital ci siyaara bi kilifa yu baax yi ci sunu wet nga xam ne fi lañ leen fekk ñu bàyyi seen yitte ànd ak nun waa daayira bi liggéey bu tedd bii su ma ci tuddee sëñ Abo Bousso mu sëriñ Yaxya di imam ci jumaa ji ak mboolem mbokk yi fi nekk mu la sëñ Abo ak sëñ Fallu Bousso bi nga xam ne ñëwoon na ak sëñ Aas ak sëñ imaam ak Baye Cerno ak sëñ Moustapha Bousso ak sëñ Basiiru ak mboolem sëñ daara yi jàppoon ci liggéey bi yépp ak mboolem mbokki taalibe yépp ak ñi nga xam ne ñëw nañ ba dem te fekkuma leen fi ñoom ñëpp ñoo ngi di jiital ci nuyoo bi leen sant leen gërëm leen ñaanal yàlla seen jotaay bii minute bi ñu fi am bu nekk yàlla ko yàlla dolli ci seen dund dolli seen wér dolli seen xéewal ndax daa mel ne jotaay bii fekke ko day lu am njëriñ day lu am solo day luy soññi ñun ñu demagul fenn ci ñu gën a góorgóorlu jàpp liggéey bii ndax daayira bii di Jaalibatul Maraaxib daayira la boo xam ne tegu na ci aw yoon organisé nañu ko nos nañu ko am nañ jubluwaay am nañ fuñ jëm am nañ bëgg te loolu lépp dara génn ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci keppaaru Sëriñ Mbàkke Buso gi gudd gàtt yëngu yëpp suba geeg ngoon gi ak lu ñu mën di def lu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañ ci fas di ko defe ci toolub Sëriñ Mbàkke Buso bii nga xam ne jëriñ la ci jëriñu Sëriñ Tuubaa yi loolu dong mu seen yitte suba seen ngoon seen bëccëg lépp ñu ngi ci day yor nag liggéey yu yaatu yu sore yoo xam ne ñu ngi koy liggéey gannaaw bañ kenn ku ne ci ñoom day liggéey te sàkku loo yóbbu dundal ko sa njaboot loo jàppale say waajur ca loola képp bu ci ab murit yeboon ci ay yëngutoom këyit mu baax këyit mu doy waaye gisuñ loola xeeb nañ loola jàll nañ ña ngay yar ay nit leen formé leen jàngal xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñu ko jàng njàng wu rafet wu tegu ci yoon defar seen bopp ba ku leen gis ne askay ndeke am murit nii lay mel te ñii ma jàkkaar lool ñu doon kuréel bi nga xam ne ñoo doon jàng te juróom benn kuréel yépp ne ñoom lañ mel ku xam lu baax mbaa nga bëgg lu baax boole ne jàkk xam ne ñii nit ñu taw feexe lañ nit ñu sell lañ ñu seen kanam yi leere seen yére yi ba sete ni te weexe ni xol ya noonu la mel pas-pas ba noonu la mel xasida yi noonu la neexe xasida yi dënk mooy ndey je lu ne ci ñoom ñii xasida yee ko ci def xasida moo mën a selal nit moo mën a yëkkat nit moo ko mën a defar ba mu mel ni mu war a mel kon juróom benn kuréel yëpp nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin santaat Sëñ Tuubaa baax a baax sant borom gede mi nga xam ne moo leen boole ci mbir mi lii de ku ko am sa bopp sa doo baa sa doom mel ni mbaa sa rakk mel ni mbaa sa jarbaat mel ni war ngaa sant yàlla bu baax kenn amut lu gën lii Sëñ Tuubaa li ko gënal dëgg dëgg mooy defaru defar sa bopp ba kenn du xeebe yoonu mu ci yow yéen seen maam yes seen waajur ya bu ñëwaatoon tey jamono fekk leen fii duñ leen rus a xool duñ leen rus a siggi seen kanam dañ am mbégte baax a baax te ko ca waajuram jiitu mbaa maam jiitu ma nga yëg bu baax di jëriñu bu baax ci xéewal yi ngeen di yëge seen liggéey bu tedd bii ndax alwaladu min kasbi abi doom daa bokk ci fàggutee fu waajuram lu mu def moo xam lu baax la moo xam safaan bala fu baayam nekk fu ndeyam nekk da cay am wàllam bu baax a baax kon seen jaamu yàlla gii seen liggéey Sëñ Tuubaa bi sant leen ci yàlla bu baax da ngeen ci jëriñu fii ak fële waaye seen waajur yi dañ ci jëriñu bu baax a baax a baax Sëñ Mbàkke nag li ko gënal li mu gën a bëgg mooy lu mel nii yéen de xawma ku leen gën a jege Sëñ Mbàkke xawma ku leen gën a bëgg xawma ku leen gën a liggéeyal ku leen ñaanal de ñaan yàlla mbooloo mi yokk ngeen am ak wér ak kàttan am wërsëg wu yaatu bu ngeen ko liggéeyale
ba lu ngeen gis ci lu baax bëgg ko mën koo def ni ngeen ko bëggee te yàlla nangul leen ko ku leen ñaanal na leen ñaanal loolu waaye war ngeen sant yàlla baax a baax waa dëkk bi leen am itam war nañoo sant yàlla baax waaye nag kon li war mooy ñëpp jàpp ci na ci ñëpp jàpp na ci ñëpp bàyyi xel lii dëkk bi mënut a am lu kawe jort lii te mënu koo ñàkk dëkk bi mënut a ñàkk lu mel ne yéen ñii kon yàlla kattana leen dëgëral leen baax te ko xam seen pas-pas mbaa mu jaxasoo ngeen mbaa mu xool seen liggéey yi dana xam ne fa ngeen jëm ak gu leen fa kawe ngeen jëm fa kawe ngeen bëgg a dem kon nag yàlla mi fay yóbbee yàlla leen fay yóbbu ci barkeb Sëriñ Tuubaa bu loolu jàllee kon maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi di kilifa di sancaan di gan di ku fi yàgg lool di góor mbaa jigéen mbaa nga am xam-xam mbaa man mbaa nga am kàttan nga ñëw jàpp ci daayira bii jàpp ci mooy bëgg dëkk bi jàpp ci daayira bi mooy wane bëgg Sëriñ Mbàkke mooy wane bëgg Sëriñ Tuubaa mooy wane bëgg xasida mooy wane bëgg lu baax kon kilifa yi nit ñi def fu ngeen taxaw ñu taxaw fa ak yéen loola na ko taalibe bi yëpp def na ko dëkkandoo yëpp def ndax jëriñu leen ñenn bàyyi ñeen dëkk bépp ngeen di jëriñ xasida yii ngeen di jàng di ci yar doomi jaamur yi leen ci tarbiyee leen ci sellal ñëpp ciy jëriñu doomi ku nee nga ci seen mbooloo mii doomi ku nee nga ci ñoo xam ne feneen lañ bàyyi ko feneen la ñuy siyaare ñëw dëkk ak Sëriñ Mbàkke ngeen jëlin en charge leen yaral seen njaboot leen ko toppatool leen digtal ay xasida yu neex yu sell yoo xam ne mbégte Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la loolu yéen a ngi jëriñ ñëpp kon loolu nag yàlla ci yàlla taxaw di ñaan ñëpp ñu jëw jàpp ci daayira bi ñu ñuy bindu di teg di teew di teewal di fexe ba liggéeyam bañ a laal suuf nañ fexe ba liggéey bu mu laal suuf nañ ko fonk bu baax ndax dëkk bu ne soxal na lu mel nii quartier bu ne soxal na ko waaye ñun la ko yàlla baaxee kon nañ ci jàpp ak suñ fukki loxo bu loolu jàllee guddi gii ngeen doon def di ci fàttaliku mbooloo mi àndoon ak yéen daan liggéey ci liggéey bi su borom wooleen ñu wuy ji ko ngeen taxaw sàkk weeru koor wu nekk di leen fàttaliku ci ay ñaan te li ma dégg ñu lim ko fii ci ay kaamil alxuraan ak i xasida ak i istixfaar ak i basmala ak salaatu ala nabi benn bu ne ca ñoom doy na sëkk wala si mbooloo ma benn boo jël yemoon ca képp ñii na ci way dawliya mu doy sëkk rawat nag bañ boole lépp yéene leen ko ak xéewal yi berne yi ngeen ci boole waale def ko ci biir liggéey bi ñaanal ci way dawli yooyee te nag ñaanal ko faatu ni ci alxuraan amee njëriñ ñu la ci ay berne amee njëriñ te def ngeen yaar yépp kon yéen wàcc ngeen wane ngeen aw yoon wane ngeen fu nit di mucce ak fu ñuy xeetli ko ndax nit ak dundam dafa gàtt ay jaamu yàllaam daa bariwut ak dundam itam bari ay tànk gàllankoor te saa su faatoo ak jaamu yàllaam moom day dagg dara du ci yokkooti lu dul loo xam ne dañ ko defal gannaawam mbaa mu fàgg woon ko bàyyi ko fi kon ndeke bokk ci mbooloo mii loo am njëriñ la lu am solo la da ngay faat nekk barsàq sawal ci liggéey bi du la fekk fa saa su nekk bu doon toon ne guddi gi defu leen ko itam ku ci bokkoon ku nekk saa bu ngeen amee réunion saa bu ngeen amee kuréel saa bu ngeen répété bu ngeen demee Poroxaan bu ngeen jébbalu jee daayira ñoom seen wàll day génn rawat nag bu ngeen sàkkee ak guddi leen ko ñaanal kon bokk yi ku bëgg a mucc ku bëgg a texe ku bëgg a nekk foofee am lu lay fekk foofee na nga góorgóorlu jàpp ci mbooloo mi bañ xàmmee la ci ba sa pas-pas feeñ ci ba say jëf bokk ci insha allahu saw yiw day yokk ba faw kon li ngeen def nii lu am solo la lu am yaakaar la lu dalam xel la ndax li ngeen lim fii ci ay kaamil alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ngeen yéene leen ko loolu ëpp na leen day jàll ba ci mboolem xeet wi mboolem bokk yi mboolem jul yëpp mën nañ cee jëriñu waaye yéen ñi koy ñaan itam seen wàll da ci am bu baax a baax saa boo ñaanee leen nit muy dund wala ko faatu la bu dee fukk la yaawam juróomi mu am juróomi kon li ngeen def yéen itam baax na ci ñoom waaye baax na ci yéen kon yàlla ko yàlla nangu te barkeel ko bu baax kon na ci ñëpp jàpp na ko ñëpp fulal na ñëpp ñaan na ñëpp taxaw ba mbooloo mi jëm kaw ba faw yàlla mel leen ak wér mel leen ay xéewal mel leen wërsëg wu yaatu mel leen kàttan mosu leen ci seytaane ak lépp lu yàq mbooloo mii ni sëñ Mbàkke Buso ni ko sëñ Tuubaa gërëme woon
sange ko aar ko ba dara duggut ci moom lu koy xaybal lu koy yàqal yàlla dugal mbooloo mi ci biir karange sëñ Mbàkke Buso gi ko sëñ Tuubaa aare woon yàlla ñu jëm kaw ba faw yàlla ñu mucc ci xeet ndog ya gàllankoor yëpp ak képp ku ànd ak ñoom ak képp ku leen ko yéene ci barkeb sëñ Tuubaa ba buñ taxawee déwén mbooloo mi yàlla na gën a jëm kanam ay sëbam ak naaram mu amal te lu ëpp kawe lu kawe njortam tañ fekk ko ànd ko ak ñoom noo ngi jégalu ñëpp di jégal ñëpp wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu